waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokki bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fukk ak ñaar numéro 212 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ba tey kon ñu àggale histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ay histoire am ci alquran ay histoire yu wóote la jël nañ histoire am ak Firawna ba yooyee jeex ak dars yañ ca mën a jàngate jël nañ it ginnaaw bi yàlla labalee Firawna moog nitam ya histoire yooyu doxoon seen diggante ba am te ñuy dem di jaamu xërëm ak yépp tey ñu jëlati beneen histoire bu bees boo xam ne borom bi moo ñu ko nettali ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam moog aw nitam histoire boobu moo di dafa am benn waay boo xam ne ci waa banu Israël la bokkoon ñiy nettali histoire ne nañ ko amoon alal la amoon nag benn mbokkam boo xam ne dafa yàkkamti woon lool mu faatu ba mu dond ko mu jékki-jékki daal di koy rey mu rey mbokkam moom nga xam ne dafa am alal léegi nag ab jiiñante am ca ab xuloo am ca ba xeex nar ca am ñu ñëw ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ngir mu àtte leen ngirit mu ñaanal leen boroomam ba xam kan moo rey waaj suñ boroom di ñu nettali nag histoire boobu ci alquranul karim mu ne wa id qataltum nafsan faddaaratum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun ba ngeen rayee ab bakkan waa banu Israël lay waxal ndax ki rey bakkan bi ci ñoom la bokk faddaaratum fiha ngeen di ko jiiñante ak di ci xuloo ba nga xam ne xeex sax naroon na cee am te booba nag yàlla mooy génnee li ngeen doon nëbb suñ borom daa ñuy tàmbalee détaillé histoire bi ne wa id qaala Muusa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara fàttalikul ba Muusa waxee aw nitam
ne leen yàlla day mi ngi leen di digal ngeen rey aw nag ndax bi ñëwee wax ko yonent yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam ngir mu laajal leen boroomam ndax ki rey mën a feeñ yonent yàlla Musa daf leen a wax ne borom bi day mi ngi leen di digal ngeen rey aw nag bi mu leen waxee loolu qaalu atattaxiduna huzwa ñu ne ko yow dang ñuy jàppee ñoo xam ne daal dang ñuy saboote ñun ñu ñëw di la wax ku rey pour nga génnee ko nga naan ñu rey leen aw nag qaala a'udhu billahi an akuna min al jahilin yonent yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam ne leen maa ngi muslu ci yàlla ci ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy sànku dañuy réer loolu mooy ñi nga xam ne dañuy jël yàlla di ko def ab fooyekaay ba di ko waxal loo xam ne waxu ko wala ñu ciy saboote qaalu du lana rabbak yubayyin lana ma hi ñoom waa banu Israil bi leen yonent yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam waxee li borom bi wax ni leen rey leen aw nag ko defee ci nag woowu buñ ko reyee ci lay feeñale ki nga xam ne moo rey ñu daal di tàmbali di feeñal seen dëgër bopp ga seen histoire yi weesu gisoon ngeen dëgër bopp gi nim ci fese woon luñ ñu leen def leen nii rek ñu ne ñu am baat buñ ca teg ne nangam lañ koy defee wala duñ ko def gis ngeen bañ ne leen dugg leen ca dëkk boobee muy fa baytul maqdis nekk ñu ne ñun duñ fa dugg ndax ay nit ñu am doole ñoo fa nekk luñ leen wax rek dañ ci tegaat baat fii noonu la ndakale leen yonent yàlla Musaa wax ne rey leen aw nag booba mënoon nañoo jël aw nag rek daal di rey bu ko defee buñ ko defoon borom bi tabaaraka wa taala lam nar ca nag wa dana ko ca amal waaye ñu daal di tàmbali di feeñal ak dëgër bopp daal ne ko ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi ñaanal ñu sa borom mu leeralal ñu nag wi nu muy mel xam nga yooyu yëpp mënoon na leen cee bañ a fekk rey leen aw nag kay dem rey nag rek waaye nga ne ko nag wi daal lañ bëgg a xam nu muy mel ah comme que nag dañoo jéem a dëgër bopp di gën a jéem a indi ak taral borom bi tàmbalee taral ak ñoom comme que ñoo laaj ñu nag way mel mu daal leen di tàmbalee tegal ay melokaan ci nag woowee yoo xam ne melokaan yu naqaree gis la qaala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr awaanun bayna dalik faf'alu ma tu'marun mu ne yonent yàlla ne Musaa ne leen suñ borom bi de mi ngi wax ne nag woowu ngeen war a rey du doon nag wu mage ba màggat du doon i nag wu ndaw a ndaw waaye awaanun bayna dalik day nekk nag woo xam ne day digg doomu du doon bu mage lool mooy faarit du doon it wu tuuti lool mooy bikr waaye awaanun bayna dalika lay doon maanaam du mage lool du tuuti lool daal leen di teel a artu ne leen faf'alu ma tu'marun gaaw leen def liñ leen digal maanaam bañ ñu laajaat ndax buñ gënee laajaat nag wi dana gën a jafe ndax yeneen melokaan day ñëw yoo xam ne kenn tegalagu leen ko moo tax mu ne leen def leen liñ leen digal waaye ñoom day ñu lànkaat rek ne danañ laajaat na mbir mi gën a leer qaalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma lawnuha ñu ne ko ñaanal laajal ñu sa borom ñaanal ñu ko nañu leeralaat nag wi ban couleur lay yor ah comme que ñoo bëgg mu leeralal leen ban couleur lay yor mu daal leen koy leeral qaala innahu yaqul innaha baqaratun safra faaqi'un lawnuha tasurru an-nazirin mu ne leen borom bi day mi ngi wax ne nag woowu dafay nekk nag woo xam ne wu zone lay doon safra mooy mboq zone faaqi'un lawnuha couleur bu zone boobu dafay nekk bu leer boo xam ne bu set wecc lay doon leneen du ko rax lawnuha tasurru an-nazirin
ma faqi'un lawnuha tasurru nazirin maanaam couleur bi dafay nekk loo xam ne day yéem ku koy xool ndax ni muy ànde ak ni muy leerkate ak ni mu rafete yowuñ foofa de ñu daal di sàkkuwaat ak leeralaat gu gën a leeraat qaalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi ñu ne ko ñaanaatal sa borom daal mu leeralal ñu nag wi daal nu muy mel dëgg-dëgg innal baqara tashabaha alayna ndax daal nag wi dafa maam yi nga wax nii dafay nuroo ba nga xam ne daal dañ pour ñu xàmmee ko ba man koo andi day jafe dañoo bëgg daal mu waxaan ñu yeneen mbir yoo xam ne day tax nag wi ràññee ko bañ man koo gis wa inna insha allahu la muhtadun ñun nag bu soobee yàlla danañ gindeeku maanaam bii moom boo ñu ko leeralaatee danañ xam nu nag wi mel bañ man koo andi qaala innahu yaqulu innaha baqaratun la zalul yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ne leen borom bi day tabaraka wa taala day wax ne nag wi day doon nag woo xam ne nikkuñ wu ñu tàggat ngir mbay la zalul nikkul loo xam ne wu ñu tàggat la woo xam ne tusiirul arda day bay wala tasqil xarsa du nekki nag woo xam ne mënees na ci roose maanaam du bay du roose it musallamatun day nekk nag woo xam ne wu mucc ci ay ayib la la shiyata fiha couleur ba du am dara lu koy rax noonu moom zone noonu la lépp yi zone rek beneen couleur du ko rax qaalu al aana jita bil haqq ñu ne ko waaw léegi nag yaa ngi door a indi dëgg gi nag fi mu ne nii kon nag wi danañ ko mën a gis xam nga ne kon sonn nañ bu ñu bëggee indi danañ sonn bu ñu bëggee indi nag wu mel nii xam ngeen ne nag wu mel nii neexut a am te loolu lépp ñoo ko teg seen bopp bu fekkoon ne bañ na leen isbahu baqara rek inna laa ya'murukum an tasbahu baqara rek lañ demoon ray aw nag rek lii lépp du leen ci fekk waaye daal bëgg nañ daal luñ leen wax rek ñu teg ci baat leer lu goo xam ne dëgër bopp rek moo ko waral borom bi ne fa dabahuha wa ma kaadu yaf'alun ñu dem ray nag woowe maanaam ginnaaw biñ ko gisee ñi nettali nee nañ nag wi biñ ko daataan am niñ ci sonne te it kenn dong lañ fekkoon mu am ko te bañ ko bëggee jënd ci moom dafa seeral prix ba nga xam ne xawuñu koo mën a jënd ndax seeraay gu ëpp loolu lépp mu doon loo xam ne ñoom ñoo ko teg seen bopp ñu daal di koy rey wama kaadu yaf'aluun te xawuñu koo mën a def ndax seeraay ga ak melokaan ya nga xam ne moom la leen tegtal nim naqaree am ci nag xam ngeen nag bu mel noonu tey jii kuñ ne woon nanga ko andi ba da nga ko wër bay bëgg a dee te doo ko gis maam nag wu zone te raxul benn couleur wow nag rek moo gën a naqaree am ci nag yi nga teg ca nag yeneen melokaan yi nga xam ne moom la joxe yépp suñ borom biñ rayee nag wa suñ borom digal Muusa ne ko nañ fab lenn ci nag wi dóor ko ki faatu fa qul nadribuhu bi ba'diha nañ fab lenn ci nag wi dóor ko ki faatu ñu daal di fab lu bokk ci nag wi dóor ko ki faatu rek ki faatu daal di jóg daal di dekk moo tax suñ borom ne kadhalika yuhyi llahu mawta noonu la ñuy dundalewaat ñi faatu wa yurikum ayaatihi mu di leen wan ay kéemtaanam la'allakum taaqiluun ndax ngeen xellu naka ñu ko dóor dara lu bokk ci nag wi rek dafa daal di jóg yonent yàlla Muusa laaj ko kan moo la faat kan moo la rey mu ne diw la daal di tudd kenn ci mbokkam yi koo xam ne moom moo ko rey ñu door a xam kan moo rey ki faatu ñii nettali nee nañ bi mu dekkee noonu ba wax bañ laaj ko ku ko rey ba mu wax ko dafa daal di faatuwaat histoire bi lan lañ ci mën a jàngate bu dee ne dañoo bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ndax looloo tax ñuy tudd ay histoire ba ci njëkk moo di ne borom bi tabaraka wa taala
bëggul nit koo xam ne dafa bari ay laaj moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ne yàlla mi ngi leen di aaye bari laaj ak bari wax nettali naan wax nañ nettali nañ nee nañ ñii muy nit ku bari wax rek nee nañ nangam loolu dañ ñu koy aaye kon loolu bokkul ci jikko yi yàlla bëgg mooy koo xam ne dafay laaj ak a laajaat lu mu la laaj rek boo tontoo mu laajaat ci sofaat ca beneen laaj daa bokkul ci teggin nit di mel noonu wërta mel noonu ci digganteem ak nit ñi loolu jikko bu ñaaw la nit waroo doon koo xam ne da ngay bari ab laaj waaye diw fooy liggéeyee place sàngam ñaata ngay fayu nangam boo fayoo foo koy def ñaata soxna nga am ñaata doom nga am laaj bu bari boo xam ne bu tegaloo boo xam ne daanaka yow la ca amal njariñ bariwul kon booy laaj na nga bàyyi ba xam ne li ngay laaj danga koo aajowoo nga door laaj bu dul loolu bàyyil rawatina lu aju ci sekkare jàmbur moom bul ci laaj dara bàyyil mu jëm kii di woote nga ne ko waaw ku la doon woo mu ne diw lu mu la wax lu ko tax di woote yu mel noonu lu ci sa yoon ndax la diw la mu wax ak diw lu ci sa yoon bul ko di laaj moom lépp loo xam ne man nga ko bañ a laaj rek moo gën bàyyi ko boo demee bay laaj seetal ya nga xam ne mënta ñàkk rek nga laaj ko yi nga xam ne sa yoon nekku ci bu ko laaj mukk kon fii borom tabaraka wa taala nettali nañu ñii seen laaj bu bari biñ doon def seenub yonent ba loola waral borom bi tabaraka wa taala di gën a taral ci ñoom ñuy laaj muy gën di dolli rek looloo tax saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan leen yar ci wàllu woowu ci wàllu diine buñ daan ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu leen ñu bëgg a laajaat da leen di arrêté ndax loola day indi ak mettal ak metti moo tax ci aj gi am na ku mas a ñëw laaj mu tontu mu bëgg a laajaat naan ko ndax aj gi année bu jot lay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo yar wan ne ko loolu kenn du ko def ndax bu ne woon waaw rek day war loolu lépp lim ñu doon jàngal mooy bañ la nga xam ne day merloo yàlla di ñu dal nga xam ne daal daa bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ñuy yem ci ay waxam bu ñu waxee dara def leen nañ def bàyyi leen nañ bàyyi nangam ak nangam di yem ci waaye lum ñu digal rek ñu nekk fay tegaat ay question waaye waaye wala boog ñu naan lu tax wala nangam ak nangam yooyu di indi borom bi tabaraka wa taala jippi kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala jikko bii na doon sa jikko sa digganteeg nit ñi waaye sa digganteeg sa borom mooy wàllum diine ji li ci yonent bi wax jërul nga ci nekk naan waaw pourquoi ak yu kenn xamul jugal rek def ndax pourquoi yooyee bu jugee loolaay waral nga bañ a gaaw a def ndax da ngay xaar tontu te mën ngaa bañ a tase ku lay tontu bu dëgër ko defee nga jàpp ne nag kon wëragoo def te fekk boo doon ne da ngaa digg rek def comme que yàllaa la wax ab hadis la ab aaya la nga jóg rek def boobaa def nga la war waaye boo fa toogee rek di laajaka laajaat mën na laa indil ñàkk def subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي